kon suñu intéressé woo ci wàllum irrigation bi yéen a ngi koy gis ni goutte à goutte la ñuy utiliser wante porte-guerre bi soo ko gisee moom lañ takk noonu ci kaw muy wàcc génn yi wàcc directement installé wu sur les lignes fii nag comme Sénégal ay suufu joor la ñuy liggéey donc dañuy am problème nématode mais ñoom producteur bi monsieur Laxène wax na ni moom day liggéeyee diclopropine moom lay waajalee campagne am suuf si yëpp moom la koy traité donc 18 jours avant ñuy def repiquage yi mi ngi def diclopropine bi suñu installé culture bi une semaine 10 jours après ñu indi lu mel ni vélum contre nématode yeeg yooyu noonu ligne bi soo leen seetloo ligne goutte à goutte bi triple ligne la ko def triple ligne avec des gouttes à goutte de débit 1 litre 1 litre heure donc matière organique dina ki indi tuuti ndax nee na tendance bi sax ñooy ñoom dañu bàyyi matière organique pour gën a privilégier acide humique acide fulvique acide aminé léegi écartement entre ligne entre pieds yi 40 centimètres lay doon noonu ngeen ko gisee tamit kon matière organique bi tuuti lañ ci indi écartement entre lignes yi 40 centimètres lay doon ngeen gis ni tamit tomate bi léegi dañ koy conduire sur 2 lignes nga xam ne ñaari tronc la tomate bi di am bu ko defee après ñu def palissage bi nag muy màgg di dem fertigation moom la ñuy def comme système d'irrigation maa ngi leen doon wax est-ce que fii njéem amu fi maanaam digije bi maanaam boobu ñu naan cyperus mais feeñ na fi gis naa ko ci biir tool bi mais beneen information bi ma ci jot mooy ñoom dañ leen di tere def traitement herbicide donc duñ ko def lu tax moom mooy li ëpp ci seen produit mën na dem marché local wante li ci ëpp day dem exportation moo tax ñu bàyyi utiliser herbicide yi pour suuf si gis nga conduite bi sur 2 lignes ni muy joxe ngeen gis tiges yu vigoureux yi nga xam ni léegi seen hauteur mi ngi à plus de 2 mètres fii la ma présenté benn variété boo xam ni Rixvan am na lu mu ciy def beneen bi Kazem moo koy def duñ féete ndeyjoor Kazem moo koy def bii féete càmmoñ moom la Rixvan di def mu ni ma nag ci bii nii variété moom dina ci egg sur des rendements de 300 tonnes egg na ci rendement 300 tonnes sous serre ci tomate bii nii tomate indéterminée bi nga xam dañ koy takk mu siggi loolu nag information de taille la ndax rendement 100 tonnes sax yaakaar naa Sénégal ñi ko fi def bariwul surtout en plein champ kon ngeen gis ni kon mën nañ egg ci loolu mbaa romb ko en sous serre il y a des opportunités yoo xam ça s'ouvre kon pour producteurs yi te gis ngeen ñoom tamit serre yi ay hauteur 6 mètres lañ ko liggéeyee conduite culturelle bi set wecc lii yàgg na am Sénégal ça fait plus de 20 ans GDS yi ko def kon ñun tamit ñun baykat yu ndaw yi war nañ mën a séntu ni lii suñu tàmbalee suñu 500 mètres carrés ak 200 mètres carrés yi war nañ mën a màgg ba yegg ci dimension de serre yi ne lii daal bum nu wàññi dara nan nu yokku fit ndax lii jombuñu ñun suñu nekkee ci liggéey bi rek lu ne mën nañ ko ci am li am solo daal mooy xool ñoom ci seen expérience jëlee ci dara dem gëstu liggéey